المشترك موصل لي خمولي ده المشترك مشترك منون بقالة مشترك منون بقالة جوان تجيبه يبالي نخبرات نجرب بينه جوان نجمن جوان تما جوان تعل جوان تسو جرا جوان تسو يعني خالي نور الله الله موي دبارانكو moy su fekke mustaram dafa ñew ni moko rek mustara soti andi ci la ni bo jandi bo dela ay su reema nga def muraatu lak bu ne nga def muraatu mahal wala bu muraatu mana ci mu samate mana bi ma muraatu lak moy samate lawu bi muraatu mana mo samate mana bi law min annabi ba yaqulu ma min annabi ma yaqulu amara bo xole wa min annabi man xamna man musul la man musul la ama bi nek musul da nek yaqulu aw yaqulu labu huwa musaila da jour yaqulu moy ci def man ko jinu moy ma ayda da bokon ne wa min annabi man yaqulu amara bore mu da no وما هم بالمؤمنين وما هم بالمؤمنين وما هم جوجو من قدرة من جا هم ولكن هذا ما كبير وحيد من جس دفع مراحة الله من الله المفرد وكبير وحيد من جس دفع مراحة المعنى لك معنى معنى مولا من يقول آمنا ناقه تكتنا نمكن بولا مرحبا وما هم بالمؤمنين awaw fu dimo ñu ñu dékk tane yaa hum joju da kettal mu ko dalat man gi kon dafa def hum ji dékk murahatullah dafa ram du murahat mana da samut ak mana ni fekke yaqul jom dafa def murahatullah mo ram dela jowa loolu bëgg ko may mo sul bu nekk mustara may lan la ñaar man nga samude man gi lafsul mufrad la ba bo ci delo da min ay nga delo da min mufrad man nga woni man gi manan bu xolli manan boolo ba bo ci delo tamit nga delo ci amir mbolo bo ci delo mbolo nga delo bo ci delo tamit nga delo jamiri mbolo ko ma humbi mu'minin yaari ko ma humbi ci mu'minin leer re ñom na ci borom xoy na xini bo ba ñom ñepp la nak mo xam mustaraku mo xam mo su mu ñu ñu mo mustaraku murahatu laf man ke nek murahatu mal man nak na man ke nek ayu nana fekke dafa def ñet état yu bokku xam nga ñaar état mom bu ñepp ban nak murahatullah tay baba borom bu def ma nga def murahatullah mo samante la wul la ko mu frad mu jaare bu nga def murahatul mahana mo samante marani laare sore ci état ñu tel bi état bu ñettel bi nga am de ñet état yu bokku ba ba bay man nga def murahatullah mo samante la wul man nga def murahatul mahana damonté manan waye dañi manan nek étape djit bi nek murahatullah bu dégaré ben étape def murahatullah bu ñékkel bu la nek dafa def murahatullah dama ko téwul ko addu alquran waye amna fo xam da nga def murahatullah ci japp bu djit bi ni dem li lak mu fara la mu délé sé mu fara bu ñékké bu ñaaral bi bu def murahatullah délé manan jango bu ñékké ba mu def murahatullah délé ak alayhi sa la def dama tuddu ay bi ay lolu ko ndé lera lo ma ngane kon bu nek mo dum rek mustara moko mek mustara lol do ma ci am ni la ci dagatal koy dambe day wasihatu ci ba sare hadu ji ay wer hillatu al mushilat al wa qawluha annakum bi mu'arab al afa til i'rab sha'li ya qal la newna muni al da nek musul te mustara gla bok al da nek musul te mustara gla bok da nga baye xel len fo fek ci lam ci mo xel lay doon mo ramu wasifatun ci ba sariye xarum ju aji wer xellatu al mashallah al jare min abarim zaid adarib aji doon wal al madrub kan doon abarib am man allazi daraba al madrub am man allazi koreba ci mo xel bu ko xam moy ibn fa'il ismu fo ci wadum sabba ibn fa'il ismu fo ci wadum sabba la li ci mo xel mune ko qawluha annakum bi mu'arab al-a'ra'a til i'rab sha'liya qallu mune ko sal bax day nek sal bax mu i'rab du niw niw la
niou la ci dé xéer bu dara xam ngeen ko lu la jox automatiquement mubashara mudari am ci lek al nek li nga xam moy mudari am lu niou niou la lu niou niou la fof nak da lañu jëk jaxal moy da nga gis mu daal mu tara fof te yeen ñi da nga nax moy mu daal ci du tara moram wa kaun hal ne kam bi mo rabbi avant ci ñaar ak jangal ya xal le neew na nek al nek mo sul pare illa nek mu daal ma am nekel do mo xam na ñaar lu neew neew na nek am ko xam jone ma am sege yon ken hukum ja ateba al ngo al ba nga xam ni sur da def na gëreum ko ko mo ateba al ba nga xam ni xolal la nek jadd moy mu daal mo xam dako tara mu daal mu tara ba bo deg ben yaay def mo al da nga xamni surda def na borom xoko mato atem nga bëgg def bëgg def al mo son la yaay def surda moy bu daal nga xam ko dëgg ci tekk ci ci mo fon wa mo def ke al ji dal la lu niwu niwu la bobu yaaka rek defalu len ko la ngeen defalu ko so ko defalu apa gis gis ku tam gis gis ku tam gis gis ma dal la ko def def le yaa ah dire wa mo ngeen neena mo wakaw na mo rek avala xal moy nek sama am xal la niwu na ma ko rek def yeen salamu alaykum wa la nek darurat shariya ci la way na nek darurat shariya waaw wa kullama qalla min nahaka ñu mu ko tulu darurat shariya lu neew ci nahu darurat shariya da nga lay may ñi rek ñu jali fa le mosul yo xam da bok ci mustaraji mo ra ay ayu ci mustaraji la bok mo ra ay ayu kama mi ngi ma ayu da nek mosul melni ma ma mawsul la ay mawsul la mo ra ay ayo kama mi ngi melni kama ay da nek mawsul ni ko mari do rek ndara ayo mustarak la mustarak fil laf mi fi laf mufrad wal musanna wal jama ko yep lu yu bari am be motax ayo da melni ma ci mustarak la fil laf mi laf mufrad wal musanna wal jama da wax ayo mu nek mawsul tekene kenn goor jabi jigen ñaari goor ñaari jigen mbolam goor mbolam jigen yépp ci dug mo ayu mama ñu bokkam gem ngeen baye sel ko ko kan len nek ayu ayu ñet yo lak nahu ayu ñet yo lak nahu mo joxal ñu ko ben yoon ayu ñet yo lak nahu ayu gi rek mo sul ñu di jeni ay ayu istifham ayu ay istifham tamore ay istifham ak ayu jox rek ay sar ak ayu jox rek mo sul comme ni jang ni ak ayu jox rek شفاء أي شفاء أي موصول أي اتهام أي شرط نيت أي يور من يعطينا هو ها أي شفاء ديجب مين هو جبوا يانغ سكرم توش أي يم واحد من دينا دار تفهم فوسك مول ديجب مم نكرة لا يلاف خير إن شاء الله بريش بطي إضافة بلقي له تنبوب يعني مول ديجب مم نكرة لا يلاف dara bare ñent ayu rek ma ci nahu ay sar ay istifham ay mawsul ay so bansala ay mawsul ay mawsul kon ñet ayu do ñam ci nahu taw du may wax ta ci ñu ram ci ko ma ay ñu mama ñu bokkem kep ayu mo ma ñu bokkem kep way nak comme lu téléral lay wa on rabat ya rabbe ko ma lam tudaf lifena bi lebu ko wa albat ya rabbi no malam tu daf lifena bi lebu ko am ay mawsul la to mawsul yeb binane ni kul ayu ka dal wax to lu mina ya rabbi ja ci defey mo ramul on rabbi ya rabbi no malam tu daf lifena bi lebu ko wa sadru wasliha ta jalbil salam damirun damir la in hada bo asamuna nen ayu da ci i'rab lifek ñaar sat yi de yew mo lifek la fi lebu ko ba pa dag sadu salam lera bare ay ni mi ñew ci mama mi da la xaw nak lele da bëgg na ayu ci musul la bok parce que arab ken rek la ci binaay ken rek la ci binaay muy fan bu fekke dafa la ko ayu ba pa dag jël bin salam salam so la fi mu ayu ba dag jël bin salam bok tak wala def bay ci binaa ay lu bok to la ci arab ñu jox ci ben ayé rek ben laye yalla bi yalla xam xande misal la ci la na ci ande min kullu shi'ati ayyuhum asad la na ci ande min kullu shi'atin ayyuhum asad
dina ayu joju ko ful bi la ayu ko ful bi la te kan na nakal ko ful ayale ayu la wax kono ko be adam liko la liko ara moy laj la ayyuhum la gum ba fay dag sabr sillah na ayyuhum ko wala gogu mo ne kam sabr sillah bokk sillah sillah jumla la so jumla bo xol ñaar bi ñaar ko composé mo ci am faawul mu tax xabar bo dagge mu xalmi baye ci xabar bi ko dag sabr bi ma xaji la nu jar sabr ak du aaji aaji mo xaji ñaaral sabr mo xaji nekk bi ko nu ko xamé andet ko bo dagge hooji mo la nga ci am ni tullu ci xati ayyuhum ashad ashad bi xabar mu tabe la da tama la nga ci am ni kullu siyatu huwa ayyuhum huwa ashad ndag hooji kon fof dang koy bina fof rem koy bina wa lu bokk tok fof mu ayyu dang koy fay arab joxala ci man nga jël laay bi jël ko ben version bokk ci yalla ko ci alquran la nga ci am ni kullu siyatu ayyuhum huwa so ali hooji ayya la yang mu nek ba ful bi amet da nga dag hum ji to andi wo hooji lanan ci am min kulli shi'ar ayyan asab na dag hum ji ku jewut da ni la mu da yow waaw man na dag man ñak dag wa bu nta jewut nike laap no ta sabu islam ko dag sari ko la koy bilay ayu ne ñepp fu dagge te kay ak arab ñam ya ñepp fu bokku nek da koy arab so fekke sabru bi la ñew te laap gi ñewut dëkk ñu araba day leer baare na ay dafa am ñent mbir ñet yi leen ko arabé leer leen ci binaaye fiñ ko binaaye moy dafa la ta qadru sallam du nak sañ kun wa yalla wax alfanu wa cekke la fu qadru sallam ñewut ñaari leen ñewut ci dëkk arab su fekke ñom ñepp dañ fi bokku nek dëkk arab su fekke ku ñaara ke ngi nek wa qadru sallam ñok nek wa la fu tay dëkk araba day dara bare kon ñenté am ñettu bir yoro mo tay aji ma ci ayu ma jall kew na ko baax du leer ci arab yi arab yi arab na mutlan du bentank wala arab yi arab ayen mutlan du bentank mu ñenté arab yi dañu arab ayu sul bentank mutlan ba baax du ñenté arab yi arab yi arab na ayu mutlan du bentank ñenté arab yi dañu arab ayu sul bentank kan ko dëgg dara mo xam qadr sallahu alayhi mo xam mu ñak fané mo xam xaj ci be mané mu la dala wala mu ñak la lepp ci yam ñu la na arab ayu ayu ko bina dama arab ñu ko bina ci ñu nga fi yalla ka fané la na ci xam ni kullu shi'atin ayu hu joyu ñu ayalay jang ayyahu asad lay jang wané ko arab wala ba baadu ñen ci arab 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 ayu mutlaq du ben teunk mo la xeyru ayu ko bokk ayu yaxtami dana xeydu ayen ayu tisal haqqi jil azab tisal haqqi jil azab ko bokk ayu manna top ayu manna xenc ayu ci dagu sabr sillah ñu ñew la ci problème dagu sabr sillah alet ke ci lo nga dagu sabr bi lañu ko bokk tok ayu manna man ko def lu ko ayu di defé am ayu lay manna dagu sabr sillah ko ko gis ci aya bi ko bokk tok ayu nak manna dagu sabr sillah ci ko aftar وجمع وغير أي قبط أيو يقتفي لنا قينك وغير أي قبط أيو يقتفي لنا قينك أي أيو في ذلك حفظ في العذاب يعني قبط أيو نقينك أيو كده بصدر سلام كتاب تطبعيني إن يستطى لي يمكود لفنا وصلا سلا مجدك كتاب مفتك سلا سلا قب فتك سلا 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 قد إن يستطى لي يمكود لفنا waqtu sillah ko bokk tak ayu so bagge dag sabr sillah sheela day gudd sheela su gudd mo day ak ñaari baat ñet jëm kaw ko ko mat lu mel nan ni ko jaari kana allazi ka xamni jaari kana allazi ka xamni daari bu aji door la zaydan zayd daari bu aji door la zaydan zayd allazi ayu amana mel dag sabr sillah ni ko dag ci ayu ndax bo xol ni wara su sillah da ak ñetti baat na jaari kana lagi ngorani huwa daribun sayran mo ñetti baat nga jaari kana allazi daribun sayran
buram jari ko Allah ci wo daari ko kep ngam ci to sey na dole ko li do ko nak jari ko Allah ci wo daari bu kep moy wax yam fofu do ko nak no ba nga na jari ko Allah ci daari bu do ko nangul wa ni nga dole mo jari ko Allah ci wo daari bu sey na mo wax ko guddi ni ko ma dagati bat dem kaw tan ko sinna jowade ko bokku to ayu man na dag sa ci la ko ni ko dagati ayu ni dem wa in lam yastaqal ngeen guddale ci la ci ko fa xass adaba nasru aj newla rek ci la ci guddul mom nga dag ko new newla xana ko ci way ay dama non ni ko jaari kuna alla ci qaimun nga dag ko waji mun alla ci fo qaim lolou lu new newla ni dem mu tek wa abaw bañ ni ngi deg na xaw an yok sa sala def na dof in salaha ni yewen wala in salaha al baqi ajlasya li waslin ni shalla mukmil ngi ay matam ko li ma bu wax moy so fekke bo dagge sa dur shalla la fa def da na matil la da ay garab sa dur shalla ni da ba le mo xam ay lu wax kare nak yaay bu fekke la fa def la ma def so dagge sa dur shalla la fa def da na matil la da ay garab sa dur shalla ni ko jamu ci misal mel gari kna allati ka am abuhu muntaliqun jari kna allati abuhu muntaliqun xama ja allati abuhu muntaliq khabar ba dafsil la kon fofu mu ki ndag ko sa ko sa jari kna allati ka am bu abuhu homa abuhu baye muntaliqun bagnu hu wala ngage lako nangul xama jari kna allati ka am huwa mom abuhu baye muntaliq lo mo do jul la ci leen do to da tag huwa te ko ne dal jari kna allati abuhu muntaliqun ni la nga dama dag sa do xilal ni la wax na xey wala jaa allazi huwa abuhu muntajil de na abu muntaj mat ko xilal ko lo melo jurbe rak sa do xilal ta yo lo lu yok yok ak lent na ne na bare manam ko fete ba dag sa do xilal la fa def dana mat xilal ko boare ay garab sa do xilal ni lo la jubna a bo bañ na a ñu wax sa da def na dof in salaha ji wi wala al baq ajra za li wasli ni shil la mukmil ga jmara ni dam wal hasb asaba hindu yomi de gnaaw kaziru ajbari la mun jali ay feñna ci kan fi aidi ci aid genn sa dur jilla genn sa dur jilla ni wiru ko ci ni tudda aid daga aid aid ni ba xalen aid rek borom nakat bu nek borom fa bu nek borom jaar amet aid rek borom fa mo dalna daga nako ay yone ndoki sulax ma sa dur jilla nalagan ci andi ko ci yar ayyuhu ajadu ko wadi mo ne kan ay ko ko bref do wa ak bu no be ko mo mi faale yi do no do ngi feneen yo bo ne ko ay ci bare amna ay ko ne ko gërum nakam am yo xalé ne ko gërum jaar yépp len ko ko dag inshallah te ko ñe ra wax ko ko dagge ak ko mo re ak wo do yépp do ko leer inshallah na bare way da japp ni nga jang tay moy da dur ci la ko dag bu de ayyuhu lu ben sat yaari wa ko bokk to ayyuhu boko bëgge dag faaw da ngay nekk ba la fa def ci bopam mat mu guddu inshallah muy nak su fekke bo dagge sa dul la def dara mak sen wax bo rek ay garab sa dul la ba no inshallah ak ke lek ko guddule ak bu ko ñakke guddal ak ku bokk tok ayyu man na xencu ayyu ci dagge la xamay sa dul la ci sa bu fekke ci la ko guddul wa fekke ci la ko guddut newana lol ni dagul rahman sakka sala la mukta ayu budé ayu mo umé sax man nga par dag sala la ko ne ko gis ci aya ba da nan ci adami kul shi'ati ayu mo kat ndahu asad do ngol yari muy won bu fekke bo dagge le ci la sadru ci la boko dagge la fa def dara mat ci la kon bo bari aya nga dag sadru ci la da nga nga dag sadru ci la bu la lere la fa def boko dagge da mat ci la dañ ay nga dag sa do ci la mu ñu nak ci ci wax xaraf haay haay do na gëmu ni la man nga ñet anam haay bu nek do rafa ak bu nek borom ragat ak bu nek borom jaar haay bu nek borom rafa daal ak bokkale ba wax sa do ci la rek bu ko dagge yobu na haay bo xam na nek borbo do rafa ko ban ko dag li nga jang tay mo haay bo xam da nek borom ragat ak bu nek borbo jaar bu ko dagge mana wal has adam ga indo hum te yede gnaa
كثير أي باردة منجلي أي فن في عيد عيد متشد جيوك إن أنت كبا جمنا كبونا بفعل شعر أو وصف ولا ولا كحالك رأي هذا عن من كهم نرجو رأي يكار ي نرجو رأي يكار يهوب ده رماه من عيد تقدر تسمع بري بري كي هيك رأي كذا بيرم تفسير تبارة ليت بيرم هذا مو هم فعل مو كنا كف مو هم وصف مو كنا كف لا رباره كونغي ليك كنا من دبل دبل مستفيد مو mungkin mungkin dia nak beli lebih dari orang, dah berkenan dah beli lebih mungkin mereka lagi. Wah, muka sih jisap lagi dor. Muka sih asap lagi dor. Lihat apa deh. Malam ada air masuk pada kami. Sosek kira apa nak? Sosek kira apa? Nak. Tapi ni kerana dia muka sih. Ya ini. Muka nak. Muka melakukan nak sih Allah. Muka melakukan nak nak sih Allah. Mana kerana dia muka sih nak? Kami kerana apa? الذين جاءوا الذين جاءوا واوي دابا متشل تماي قال جاءوا جاءوا مشرق الذين واد ماي عايد ما من كاين انت دا كون جينا بو رخاي ولا بو جار بيجار مي نيو را بو رخاي مو بو دوكاي واخ كون نيك دا متشل تا نيك بيرم نك مخنا دا واخ مو خام لاكو نك سبحان الله مو خام لاكو نك وذا الله مو خام لاكو نك سبحان الله مو خام لاكو نك وذا الله mo xam la ko nak ci am la mo xam la ko nak wax wax la lu melni man ko xam nar jura nak yaakar ya habu da may ni nga man ta mu tabla mo faagade mo sou nar ju ci aw dal la rafaaye waw gi rafaaye dam ko nak ci waw gi rafaaye dam ko nak ci waw gi na bura nonu mo saay la jum lay nak ju mo ci def man ni da nga ay mo nar ju hulo yaa bu keen dara rafa dama gu nabru huma salay jumre yaa mo nek ma xabar man ma xabar ni xabar man ma xabar man lol ba jangal ben saab da dum ko ci fek ci akima fara ibnu dawud an-nazar xamna ko roho lo akima saroho akima saroho lo lol bar wona xana de ak ma xadamatu li daari lo amana fa xana han akima na xadamatu ak lan han wa ko mo lay jar mo ñu ci bop ci kanam la ñew wa li mel ma ka dama di yeday ko fe bok nga ñi bok la ay ay lox la rek biram na nak di la ko fañ te la ko na nak ci am la yow la ko na nak ci am la mo nak mo imaal yi ñu wax mo misala bi nga xam bok la xex la bok na nak waye joxe wu fekk mo tax boko moko na nak yaa day do bi xam boko moko na nak anako wala niko fi amuko nakhni allati kahani allah yalla mulika ay joxolo fadlu ngeneel la allati kahani allah yalla mulika joxena donala fadlu ngeneel la na mulika hore amuko amne lo ndabe ni amuko xon jeno ni ma allah de yalla mulika ma ay jox yalla mulika mala mala jox fadlu ngeneel da nakhna gam mooliko holawal mu dab ko sani meme bo ñew ci am ko xani alati la xani ala man mo ngi ka ay joxla ko la ngir xam dara bo mo gëna leer bo mo gëna leer ana man alati la xani mo ngi ka ay joxla ko la mo de mo ngi ka ay joxla ko la dëd dëm abdulam la yaay leej ana man alati la xani ana man mo ngi ka ay joxla ko la ngir xam abdulam la yaay leej da xam ay abdulam la mo ngi poso قولت الذي لاحني انا من معتيق اج جولاكو انا من معتيق اج جولاكو جيرم عبد الله غانا معتيق هولور مدغ هو خم بو خله مام معتيق بوبو مكو مكو نغاف معتيق مكو مكو نغاف يلم كذا كدني حصنا اصلا خمني خوبي ده خمي ديف نكو دي واش في توغا ka xawlu ko da sax demani ant yow qadi ayatina bana am ci gina lamar min qaratu ki qaratina ay bokk rek da sax mo breki berum xawat mo berum na jalna berum fa jalna berum xawat mo ci def ay breki berum xawat def nako dag sax
ci le melni anta qadim ba'da amri min qara lo lay jundi ci alquran sotaha saqri atel ma la xam anta yow qadi ajatimo saqri atel ma la xam anta yow qadi ajatimo lene saqrima anta qadi bokoy saqrima anta qadi ngeyu sun ko jere ba bi saqri atel ma la xam ni anta yow qadi adan qadi lawon qadi lawon mu dagle xam moy dawet ndax saqri atel ma ko mo fulmi la ndax saq dam lu ganta mo sayel su ko re anta bu tabla qadi moy xabara jumla anta qadi moy sulas mam ni la gaayil sama qadihi ni la kusani fofu li nga takk moy su fekke ay wasaf moko moko xabar moy mu daf ide na ci wasaf mu ay bo am nga prak sari da qadi mu daf ide da yo qadi da qadi bo xabar ko ba may na nga dak ko sañ leer walé ci ciopa moy ci beru xabar da xawa ñet la xawa bi idafa ak xawa du jarri ak xawa top la xabar top la xabar fi yow yoon way xawa bi idafa fi indi ak xawa da xabar jar ñaari anam yoon bu ci woron bu nga ay xawa de aaj bu xawa di kess ñaay yoon man sa ko on ko rak sañ xawa top la xabar mom mara may ñew wi da tam mo la ñew wi mom on place xalu xeyatu sax dara mara bu jikko jox bu wéké dama xawat ci kaw nek amu dabé lay ta la ko xawa nek wadaf mëno daga ay bi sandi kaza la kani allahi la xam jurra jar ref la ko bi ma xam jarra jarna al mawsur mawsul ma ka hawle ko def sa gana murra rambal bil ladhi jara xam ni ma trom na fo mo bar ajbala fo mo tax ak mo fekke ngay bi araf jar moko xawat da araf jar bi ko xafat ak ba xafat mo sonu ben le da jaara ma juro bok ci ay xang la bamay aju ak jaara ma juro ay bi xang la bamay aju ak jaara ma juro nek mo sonu bi xang la bamay aju ñaari xang la ben kep la bo amay la nga daga aju tan lo mo tax tax nak ñu bok ben araf jar wi len wax bu len xafat da ñu ñani bok ay je kay bo amay na fo nga ay bi da dag ko sañi ni nga mur rambal bil ladhi amur la mar no brandama faale bil ladhi nek jaamu ci aju murra mara tro mo na sax la faale ana ay bi dag wadag na maratu bihi mu rag bi bu ñewon lu nga xawat ba billa ci lu nga xawat ba mbi fu mi aju ci maratu billa ci fu mi aju ci murra ta murra maratu meen yep ñi bay ko ak murur ak rom ñu bokk seen jàng kon ba may la nga daga ay tan ya de naka ay bi tan lu mel ba amé may nga daga ay tan misal nga ko ñap ko wa yashrabu dana mimma ci la am tashrubuna de ngeen naan amna ay minhu nga mimma jaar ma jurol mimma jaar ma jurol fu aju ni acci yashraw minhu bu ñew ñu fu aju ni acci tasrabu ta minhu ta xam moy min mimma khabar ta mimma mi acci yashraw minhu acci tasrabu lu melo bu ko fi aw ne may na daga ay bisani a fekk na re maratu billati yaye ga marto amna billati ka xamni salim wala salim tu nuyna alayki mom am def lu mel nonu bu amé mom jappal bokku ñu leer maratu billati ke lu ko jar ba alay du ko jar ala alay fu ayo di sallama ale ke ci ko ayo ci marra lu mel non bu amé mom doko dag tan ko yendi leer na man na ngi jëlé dag ko tamit jaar wajuro ta lore way am ko lele ko lol bay aral bin saat la dag ko gis taqaddama ali ko ni jaar wajuro naw sa ñoom ko jaar bin saat la dag ko fay gis lu bari bari sura bay bi nga xam mom nga daal moy bi ismu fayen wala lu wala wax bi ko na nga be moy bay bi mallahu da ma la nga xam ni bu ko jaar do ko dem ak mom mag na fi di do ma fi ma la xamne allah yalla mulik aj gax ko la fadlu ngeneel la mulik ko la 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 ma la fam ma la de yalla de ma la xamne mawsul la dama jaal ñaari mawsul yi dama jaale ñaari mawsul yi kon jappal ko ay bu nekk beer bu xawat de ko dag sani fekker wone ko beer na la de ko dag sani su fekker wone ko beer rofat des ne ko dag sani
yaade ju lelek sella ni da sar sella lelek da gaay bu lele da gnaari lo gieli ko ha andet ki andi ko yaade da gnaari dag sella mo su lo am lay sar sella fa ci andi ko mo yaade am ñam mi am taqdir yo xam xey taqdir xoko de do yo xam sella mo su bu fay ñu ya ñep lay dag ñun san da do andi sella ci mo sol ko bu ne ba ak nak inshallah yam nata man ad leen dagalon sali bari am ñu koy ñu wax lu mel non yaale waaw na ci am problème de problème de deug deug wax la wara wax mooy am melaw on nata ñoo bëgg bu ko fa an sabe ak ko wasal na sabe wasal ak nat bokku wasal ak nat bokku wasal wasal mooy isu fa'il ismu khol ci ngaru sabba hala su nekk ci am leena am manat am am mousouf fo lay nek nat mana nek wasaw to nek nat ande ala ilmu na gam na ngol dum wasaw la ande wasaw la ala ilmu na ngol na ngol dum wasaw la waye bo re ala ilmu an na ra xam xam ba ay am jari mu firu ay am jari la ko ni ko amna lam don moy nati xalen bu mu firu lu don moy xabaralen bu seen ñari ayo ay wasal don wa kene ci nander kene do ci nat ko mana nek nat dan mana nek wasal to nek nat mana nek wasal to nek nat bare ko lu gëna waaj lu xara arab yi mom moy bu walu nam yi do na sifa mom bu ko do tekkal na rek sifa mo xam xabar la bo xam ma do leen bu do ñaan mom tekk la melam ci nga japp ni nat kon nak ak wasa bokku ni ñaan ya leg wala mo def ci la mel rek da lo la ba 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 ni sax